jërë ngeen jëf tey la Tanor di ñibbisi ci réew mi tey jiit ci lay ñibbi ci këram gu mujj l'observateur mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkk ne président au conseil collectivité territoriale ba woon njiital parti socialiste ba woon di Ousmane Tanor Dieng tey jii ci tisbaar maanaam 3 heures ci ngoon ca la war a yegsi ci aéroportu Diass Aproplan Airbus 319 moo koy indi démb bi néewum di bàyyeekoo France kilifa yu bari teewoon nañu fa ñu ràññee ci njiit réewum Sénégal ba woon di Abdou Diouf ak président Lamine Diack mi jiite woon I2AF l'observateur mi ngi ñuy xamalit ne kii di Abdou Diouf démb bi nit ñi di jël kàddu gi ca l'hôpital ba doon wax ci Ousmane Tanor Dieng moom jëlul kàddu gi benn yoon li ko waral journal l'observateur yi yegge nañu ko Bassirou Sène di ambassadeur u Sénégal ca Paris mi ngi ñuy wax ci l'observateur it ne président Abdou Diouf bokkul ci ñi indi Tanor ci réew mi néew Ousmane Tanor Dieng bu yegsee ci réew mi président Macky Sall moo koy jëli aéroport dinañu ko defal ay honneur militaire foofee ci aéroport ba bu ñu ca noppee yóbbu ko Nguéniène mu dem nuppalu ju ca wetu baayam Soleil national nañu dinañu ko defal ay hommage national moom Ousmane Tanor Dieng di nit kook ñëpp àndandoo maase ci jikkoom ju rafetoon un homme de consensus réew mi quotidien moom it mi ngi ñuy wax hommage national bi ñu fas yéene defal Ousmane Tanor Dieng tey jii ci aéroport bu Diass laas nañu mooy njukkee lu mujj président Macky Sall moo ko fas yéene jëli aéroport gunge ko ba ca kër ak dëggam gu mujj ca Nguéniène seede yi ko nit ñi di seedeel moom Ousmane Tanor Dieng ba léegi dakkagul ci xët mu njëkku Les Échos ñu gis fa kàddu Abdoulaye Wade muy wax naan réew mi ñàkk na nit ku amoon ab yar kii di Khalifa Sall journal bi nañu dem ak Ousmane Tanor Dieng gi da koo jaxase bu baax a baax démb ba ñu koy defal levée du corps ca Paris Les Échos mi ngi ñuy wax ne bari na kilifa yu fa teewoon bokk na ci Abdou Diouf ak soxnaam Elisabeth Diouf président Lamine Diack Amadou Ba Robert Boursi ak ñeneen source a nañu seede sa benn la woon ñëpp àndandoo maase ne Ousmane Tanor Dieng amatul socialiste beneen bu amul la mu bëggoon journal yi nee nañu moo di Khalifa Ababacar Sall Soleil national nañu rabat d'arrêt ba mu yóbboon ca Cour suprême ngir bëggoon ñu wax ci juróomi ati kaso yu ñu ko tëj ci coowal caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru rabat d'arrêt boobee Cour suprême da koo rejeté Sud Quotidien nañu léegi way wi daanu na Khalifa Sall dafay des ci kaso bi Libération nañu mbooleem buntu bu mu yaakaaroon ne bu ko fëggee benn mën na ca tijjeeku mu jaara ci génn kaso buntu yëpp a tëju ràpp fi mu nekk ni lu dul grâce présidentielle mënu ko caa génne Rewmi Quotidien nañu xàcc woo gis wërsëguwaay la li ko tere woon a am grâce moom Khalifa Sall yëpp randu na léegi bu ko président Macky Sall bëggee defal grâce mën na ko li ñu bëri doon laaj ndax dana mën a nekk am déet mu di élection locale yi ñu war a amal ci réew mi ndax weeru décembre wañu ko jàpp dana ca mën a am ñooñe am nañu tontule La Tribune wax nañu ne ñi séq dialogue politique bi nee nañu ay élection locale ci réew mi ci weeru décembre loolee mënut a nekk ba tax na élection locale yi ñu waroon a def 1er décembre dàq nañu ko ba ci weeru juin 2020 Sud Quotidien nañu ñi ci opposition bi ak ñi ci pouvoir bi ñoom ñëpp àndandoo déggoo ci loolee Matar Sourang mi coordonnateur bu Front Résistance Nationale di ko dëggal ci xët mu njëkk Sud Quotidien enquête dina kay nañu élection locale ci réewum Sénégal dafa mel ne gaafug reporté da ko topp ndax 1984 ba léegi musutaam ci réew mi ay élection locale ñu reporté wul Adjuma Sow bu parti Pastef di ñu xamal ci xët mu njëkk enquête dina kay ne nguur gi moo jëlul matuwaay yi mën a tax ñu amal élection yi ci date bi ñu ko jàppoon Moundiaye Cissé njiital ONC 3D ba tey ci enquête dina kay ne ñu fa muy ñi fara ci nguur gi di ñi fara ci kujje politique gi amu ci kenn koo xam ne pare woon nga ngir mën a dem ci élection yi audition ya ñuy amal ca dikk di division investigation criminelle ngir leeral coowal contrat pétrole yi Direct Info ma ngi ñuy xamal ne ña ñu cay convoqué Souleymane Ndéné Ndiaye ak Karim Wade dañu caa war a bokk ndax enquête bi mënut a sori te ñi ko séq dëgg dégluwuñu leen te ca ñooñee Karim Wade ak Souleymane Ndéné Ndiaye ca la ñu bokk nañu bokk àndandoo dem ci Le Quotidien xaalis bi ruusee ci finalu coupe d'Afrique bi la xëy di waxtaane wax nañu ne équipe bi gagné coupe bi dina am 2 milliards ak juróom-ñaar téeméeri millions joueurs yi sénégalais bu ñu gagné coupe bi ku ci nekk ci ñoom di nga am 20 millions Sénégal moom yegg gi mu yegg ci final bi rek 2 milliards am taxaw na nañu taxaw ci xew-xewu jamono bi ci l'Observateur ubbil yéenekaay bi Cheikh Gueye moom la ñu doon àtte démb ca tribunal bu Louga lañ ko fa yóbbe woon moo di nee nañu dafa ëmbal benn mineur l'Observateur nañu moom Cheikh Gueye bi mu taxawee ci kanamu juge bi nangu na ne moo ëmbal mineur bi ndax tëddee na ko fukki yoon ak juróom waaye dafa bëgg ñu may ko jabar. Active Langue Paris.